ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax. établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew mi yéen la fi. ayca mbokk yi ñu ngi noonu jëm ci combat bi dox ci diggante Keweul ak Alboury ndeysaan Alboury moom nga jàkkaar lool rakk Jaw Farala borom Jaw Events waaye Keweul a ngi noonu moo le woon ginnaaw rakki Tapha Tine la doomi Bawol la arbitre bi sifflé na Keweul ràcc na Alboury ràcc ma ngay léemu moom Alboury ma ngay léemu moom Alboury ma ngay léemu ndeysaan moom Alboury ma ngay léemu ndeysaan ñoom ñaar ña nga ca combat bi ndeysaan Keweul Alboury ña ngay dox normal ndeysaan ñoom ñaar ñëpp ay garde normal lañ Alboury Keweul demee nañ wet demee nañ wet demee nañ wet Alboury Keweul Alboury Keweul Alboury Keweul ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi ci combat bi Alboury Keweul ñu ngi lewaatoo Alboury ngi dox ci kawam Keweul fay na Alboury Keweul taxawaay bi baax na Alboury ngi dox ci kawam Alboury ngi dox ci kaw Keweul door na Keweul door na boobu dal na supporters yi yuuxu nañu ndaysaan ku bu dalee rek ñoo la dàq gis ñun ñuy gis ñëpp dañuy yuuxu drone yi bari nañ ci stade bi léegi ña ngay tiim ku ne dox na ci kaw Alboury daa bëgg a jàpp waaye Keweul day xeex lu nar a xew Keweul dagg na looto bi Alboury Keweul Alboury Keweul ña ngay xeex kaawo ña ngay xeex plaqué mbot laa ilaaha illallaah daan na ko daan na ko daan na ko Alboury daan na Keweul Ceer Alboury daan na Keweul daan na ko laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah yóbbu ko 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 daan na satu Birama Ngeen daan jaay bi daan na daan na ñëwal taj ba taas kii rasa gir raja gi rasa gi ras gi tas gus taj gus taj gus taj ragit wow waaye xale ba daan na mbër bu saf xorom ba daan na Alboury daan na ndeysaan Alboury daan na mbër mu saf xorom ba daan na ndeysaan waaye Alboury waay Biram Penn Njéeme waay waay cukuli daan na waay njaajaan sire jaata njaay ndeysaan Keweul ma nga noonu ci digg géew bi toog ndeysaan Keweul a nga toog ci digg géew bi
ndeysaan ma nga toog ci digg géew ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi